naan du ko gis ba di ko këpp. lamb bu neex la lamb la boo xamante ni lamb askan la. waaw lamb askan la askay ndaw lañu. waaw mais nag Ama yàlla na ko yàlla may ndam lu diire sax benn 30 secondes. am nga yaakaar ne Ama instant fi Modou gis nga Modou instant bi fi toll. awma ci yaakaar dama ko gëm. foo ko teg ci mystiquement wala. lan mooy mystique yéen seen àdduna yi nii mystique yéen a ngi koy jël seen mental bi di ko dugal gis nga bis ba arbitre bi sifflé nga diireel mystique nga xool ba xam am na kenn wéran teew ko mais nit sport da ngay entraîner da ngay gën a bëgg at combat bi sa adversaire xeebu ma Modou Lo ndax jàmbaar la der la ñafekat la ndax ñafe ko may lu mu am waaw ñafe moo ko may lu mu am waaye la ko daanoon jógewu fi foofu rek laa mën a yem. di daanoon Modou Lo jógewu fi te xam naa ne Ama dina ko yóbbaale. comme yéen waa Balla Gaye yéen waa non amul waa Balla Gaye amul waa Modou Lo déedéet combat bi moom ko xam na ni combat bi moom ko xam nañu combat bi ñi dañ ci dugal suñu loxo amul i man Ama laa bokkal Ama laa xam waaw. combat bu neex la combat bu neex la franchement parler combat bu neex la que le meilleur gagne nag du ma ci faral kenn ndax ñoom yaa yëpp a yem ci man waaw mais Tapha Tine borom baax la xam nga Boy Niang borom baax la te it ñu fonk bis lañu waaw te ñu mën a taaral bis lañu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm waaw ku ci yàlla may ndam tamit nga xam ne yàlla ci yàlla may ndam ku ci ñàkk it yaa nga ñaan yàlla beneen combat boo amee te yàlla may la ndam. Eumeu Sène dafa yëpp waa Guédiawaye mën nañoo wax bii mooy dernier combat moom ay Lac de Guiers xanaa peut-être sàcc mën naa may sàcc sens mais ñu bari na instant bi ñi fi nekkoon leader bi yëpp daan na Balla Gaye ñaari yoon daan kii nga xam te moom mooy Lac de Guiers combat bii nii est-ce que am nga yaakaar que ni li woon foo mën naa bañ a kiiwaat. encore daal Lac de Guiers moom wane ni moom moo gën a bëgg combat bi moom bëgg na combat bi wane na ko ndax mi ngi entraîné chaque jour li may teg sama bët la mooy li may wax rek xam nga dégg naa moom maa ko gis maa fekkee moo gën a wóor du dëgg waaw maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu set wicc waaw làmb nag moo bindee noonu tey bu Eumeu Sène yebee waa Guédiawaye Balla Gaye ñaata victoire lam Pikine àdduna moo tëddee noonu loolu dara sens la bi la yàlla jox ni di nga am kii ndam boo ko amee tamit xam ne am nga ko rek mais le reste nag mooy làmb la làmb bu neex la làmb la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp xam naa ne respecté nañ ko mais maa ngi ñaanal yi Lac de Guiers yàlla na ko laal sax mu daanu waaw lu mën a xew yàlla na guy gi am ndam ci kaw Reug Reug làmb ju am solo la làmb la boo xamante ni tey bu dee 100% boo xoolee 60% Reug Reug lañ ne moo ko jox waaw moom mooy li ñuy wax rek moom lañ ko jox mais guy gi moom yàlla moo ñaale na ko képp ku ñu jox 60% lu cëpp daa këpp sa kees waaw xaw ma nag nañ bàyyi xel ci loolu wala déedéet Reug Reug mbër la am na jaar-jaar rafet na amul benn tâche mais guy gi tamit der la ama burul dara ba dara dafa ñafe laay fa ba toog fii te guy gi bu ñu fàtte dafa bëri ñu dangereux ñu mën a bëri te ñooñ daanuñu ko waaw moom dafa mën a bëri ak bërikat dafa ñoom loolu la leen yàlla moo ñaale maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci barke Alxuraan Géejawaay ñi fi am combat ñëpp tàmbale ko ci Balla Gaye yàlla na ko yàlla may ndam guy gi yàlla na ko yàlla may ndam Eumeu Sène yàlla na ko yàlla may ndam Marley astafurlah la dëgg yàlla ko yàlla may ndam ëppal baawul Omar yàlla ko yàlla may ndam Reug Reug yàlla na daanu Eumeu Sène yàlla na daanu lu mu tudd Marley Marley yàlla na ko yàlla may ndam aussi ak kaneti bëri nañ de Papa Boy Djiné tamit yàlla na ko yàlla may ndam ak kan Macha am na yàlla na ko yàlla may ndam kon waa mbër gi jaay yàlla may ndam te man ma am combat yàlla may ndam wasalaam. L'émission tire à sa fin looy tàggat. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal sëñ Abdou Karim aussi tamit yàlla bàyyi ko fi di ñaanal suma yaay di ñaanal suma papa yàlla na ko yàlla wéral jàmm ndax xam nga sama waajur la sama xarit la may dafa ragar xam bu feebaree rek moom mooy day caalis xam nga di ko ñaanal yàlla yëkkati ko soxla nañ ko soxla na ko aussi da nga ñaanalal ma ko Père Mbaye Guèye yàlla na ko yàlla yëkkati ci jàmm ak waaw mag rek doy na feebar loolu amul lii amul laa mag rek doy na feebar moo tax hygiène de vie lu ko waay jëndee jar na ko dafa Père Boy Bambara ñoom ñëpp yàlla nañ yàlla yëkkati man sama papa du lekk bu wëree péng laa du lekk mburu fukki dërëm da koy xaaj wallahi lazim beurre la ci def naan meew moo ko sonoon ak café añ bu toogee ci bool
ak ni muy jugee amul différence mënul tubb 8 kudd yu mat reer cere lay lekk fukki dërëm yenn saa mu def ci suukar tuuti yenn saa mu def ci xorom di ma woo ma ne ko man moom du ma lekk ay cere xorom mais mën naa ma ci may xam nga mu nekk waajur bu baax waajur la boo xamante ni ku dëggu la ku naturel la xam nga bëggul benn doomam dugg ci yenn jotaay li muy nakari deret yëpp xëy na melukaan boobu la di remercier ñëpp nag ak lu làmb su ma fi waxee loo xamante ni njumte la maa ngi jégalu baax a baax ak ku ma ko waxal ak ku mu mën a doon su fekkee nag dafa am lu ci baax nañu xam ne yàlla la rek Fatma maa ngi sant ñëpp ak waa Xaas TV di nuyu say Ibrahima bu baax a baax